Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi loyer boobu ñu doon wax dañ koy Blaise nag maanaam wàññi ko ci askanu Sénégal mu jigéen nañ koo def tey ji génne nañ lii di tableau bi moom moo nekk ni ñu limal leen ko ki nga xam ne dafa war a fay 10 000 kooku 8500 lay fay ki nga xam ne daa war a fay 15000 kooku mi ngi war a fay 12250 ki nga war a xam ne dafa war a fay 20000 par mois mi ngi fay 17000 ki nga xam ne dafa war a fay 25000 kooku mi ngi fay 21250 ki nga xam ne dafa war a fay 30000 mi ngi fay 25500 ki nga war a xam ne dafa fay 35000 kooku mi ngi fay 29750 ki nga xam ne dafa war a fay 40000 kooku mi ngi fay 34000 ko nga war a xam ne dafa war a 40 ki war a fay 45000 kooku mi ngi fay 38250 ki war a fay 50000 francs mi ngi fay 42500 ki war a fay 55000 mi ngi war a fay 46750 ki war a fay 60000 francs mi ngi war a fay 51000 ki war a fay 65000 mi ngi war a fay 55250 ki war a fay 70000 mi ngi war a fay 59500 ki war a fay 75000 mi ngi war a fay 63750 ki war a fay 80000 francs mi ngi war a fay 68000 ki war a fay 85000 par mois mi ngi war a fay 72250 ki war a fay 90000 mi ngi war a fay 76500 ki war a fay 95000 mi ngi war a fay 80750 ki war a fay 100000 par mois mi ngi war a fay 85000 ki war a fay 105000 par mois mi ngi fay 89250 ki war a fay 110000 mi ngi war a fay 93500 ki war a fay 115000 mi ngi war a fay 94750 ki war a fay 120000 mi ngi war a fay 102000 francs ki war a fay 125000 par mois mi ngi war a fay 106250 ki war a fay 130000 par mois mi ngi war a fay 110500 ki war a fay 135000 par mois mi ngi war a fay 114750 ki war a fay 140000 francs mi ngi war a fay 119000 ki war a fay 145000 mi ngi war a fay 123250 ki war a fay 150000 par mois mi ngi war a fay 127500 ki war a fay 155000 mi ngi war a fay 131750 ki war a fay 160000 par mois mi ngi war a fay 136000 ki war a fay 165000 par mois mi ngi war a fay 140250 ki war a fay 170000 par mois mi ngi fay 144500 ki war a fay 175000 par mois mi ngi war a fay 148750 ki war a fay 180000 francs mi ngi war a fay 153000 francs ki war a fay 185000 francs mi ngi war a fay 157250 ki war a fay 190000 par mois mi ngi war a fay 161500 ki war a fay 195000 francs mi ngi war a fay 165750 ki war a fay nag 200000 francs par mois mi ngi war a fay 170000 par mois ki war a fay 205000 francs kooku mi ngi war a fay 174250 ki war a fay 210000 par mois kooku mi ngi war a fay 178500 par mois ki war a fay 215000 par mois mi ngi war a fay 182750 ki war a fay 220000 par mois mi ngi war a 225000 par mois kooku mi ngi war a fay 191250 ki war a fay 230000 kooku mi ngi war a fay 195500 ki war a fay 235000 mi ngi war a fay 199750 par mois ki war a fay 240000 par mois mi ngi war a fay 204000 par mois 204000 par mois ki war a fay 245 000 par mois mi ngi war a fay 208 250 ki war a fay 250 000 par mois nag mi ngi war a fay 212 500 ki war a fay 255 500 mi ngi war a fay 216 750 ki war a fay 265 000 par mois kooku mi ngi war a fay 229 500 ki war a fay 275 000 francs mi ngi fay 233 750 ki war a fay 215
280 000 francs par mois kooku mi ngi war a fay 233 000 ki war a fay 285 000 par mois mi ngi war a fay 242 250 ki war a fay 290 000 par mois kooku mi ngi war a fay 246 500 ki war a fay 295 000 par mois kooku mi ngi fay 250 750 par mois ki war a fay nag 300 000 francs par mois kooku mi ngi war a fay 255 000 par mois ñi ñëw ci nag ñu gën a seer yi mooy 305 000 ku koy fay par mois kooku yaa ngi war a fay 274 500 ki war a fay 310 000 par mois mi ngi fay 279 000 par mois ki war a fay 315 000 par mois kooku mi ngi fay 283 500 ki war a fay 305 000 par mois kooku mi ngi war a fay 275 500 par mois ki war a fay 320 000 par mois kooku mi ngi fay 288 000 par mois ki war a fay 325 000 kooku mi ngi fay 292 500 ki war a fay 330 000 par mois kooku mi ngi fay 297 000 par mois ki war a fay 340 000 par mois kooku mi ngi war a fay 306 000 francs ki war a fay 350 000 par mois kooku mi ngi war a fay 315 000 ki war a fay ki nga xam ne nag moom moo war a fay 360 000 kooku 324 000 lay fay ñi nga xam ne 375 000 la war a fay kooku nag 337 000 lay fay kon daal affaire yi mi ngi noonu léegi fa ñuy mujjee rek am na yu ñu bàyyi sax waaye ki nga xam ne dafa war a fay 500 000 nag kooku moom mi ngi war a fay 450 000 par mois lépp mbokk yi mënuñu leen koo dugalal waaye mi ngi lu am solo la ci réewum Sénégal boo xam ne ku ko gis rek sa xel dina dal bu fekkee ne da nga daan fay luwaas loolu dina la mun a arranger ndax dagal nañ la prix boo xam ne di nga ci mun a gis sa bopp bu baax jaa ngeen jëf mbokk yi.